bismillah tey di bis bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké ci la gane woon jamono ñu ko ciy fàttaliku. Kan mooy Serigne Saliou Mbacké? Serigne Saliou Mbacké mooy jëmm ji nga xam ne bi mu amee 75 ans nga xam sëñ Bamba 75 ans la dund. ci la doon Serigne Bamba mat sëkk lim doon Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina daa am bis mu yëkkati Serigne Saliou ne ko cas taf ko ci dënnam bi wàcce ko daal di koy yëkkati waat taf ko ci dënnam daal di koy wàcce yëkkati waat ko taf ko ci dënnam daal di koy wàcce daan na ko doomi sëñ Bamba diis nga gann. Cheikh Ibrahima Fall dellu wax ne bi mu ne cas Serigne Saliou taf ko ci dënnam suñ borom daka xamal ne mboolem sekkareem yi ak mbootam yi mu ngi ci dënn Serigne Saliou bi mu def bis sëñ Bamba daa toog ci kees yi si njaareem Serigne Saliou daal di génn fekk am na naar bu fa toogoon naar ba di ko xool ba mu yàgg mu ne sëñ Bamba ànd kii nga xam ne cëram yi fu ne suñ borom takk na fa ay garaat mooy kan. sëñ Bamba ne ko kooku Saliou sama doom la. am na bis sëñ Bamba toog ci jotaay Serigne Saliou ma nga fa woon ci teggin Cheikh Issa Diène jël loxoom daal di koy xaw a puus sëñ Bamba xëccaat ko mu ñëw ba jege ko mu ne ko Issa xanaa xamoo ne kii saa doom la. kooku mooy Serigne Saliou Mbacké nekkoon koo xam ne dafa jëloon ndaw ñëpp teg leen ci yoonu siraatal mustaqiim doon leen liggéeyloo toj xelkom ñaqaloo jaam ñi bëgg ñu jariñ ci ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Bamba. ñuy fàttaliku Serigne Saliou moom ci jàng alxuraan ak xasida di ko ñaanal sa borom yokk leeram te tas ñu ci barkeem te defal ñu tawféex ba ci li nga xam ne ci la ñu sampoon ñu ndaw ñëpp ñu wéy ci loolu màgget ci ba fekk ko fam ne muy aljana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. jaa ngeen jëf ndongali Baye Fall Dieng wakkaana xan Touba Italie mooy doon siyaar den ñaanal tawféex tey wax yal na yàlla nangu ñaan yi barki Sëñ Bamba.